There are several occasions and places in my country where musical events take place. There are mooy am na several mooy yu bëri occasions mooy xew-xew in places ak place yoo xam ne maanaam endroit yi nga xam ne ci la ñuy defee xew-xew yi comme ay musique wala ay festival in my country sama dëkk where fi nga xam ne musical events mais les événements musicaux mooy xew-xew yi nga xam ne ci wàllu musique la take place dafay am na ay xew-xew yu bëri ak place yu bëri yoo xam ne sama dëkk xew-xew yu musique yi foofu lañ koy defee. I like to talk about a particular music event. I like mooy dama bëgg to talk about mooy wax ci benn mbir. Talk about a particular music event bëgg naa wax ci benn xew-xew musique boo xam ne particulier quoi boo xam ne dafa am solo. That takes place boo xam ne day xewe takes place mooy day xewe in my hometown mooy sama dëkk. It's called ñu ngi koy woowee a starry night. This is mooy lien. This is an important event. This is an important event mooy xew-xew bu am solo la. As ndax it makes participants yi mooy ñi nga xam ne ñoo ci participer daf leen def. It makes mooy day def the participants mooy ñi ci participer famous ñu nekk ay nit yoo xam ne dañuy siiw nekk ay célébrité in my hometown. Affaire am na moo bëgg a wax benn xew-xew boo xam ne ci musique la ci wàllu musique la boo xam ne day am sama dëkk ñu ngi koy woowee starry night. Dafa nekk xew-xew bu am solo boo xam ne ñi ciy participer mooy musiciens yi wala woykat yi ndaw yi ci participer yëpp dañuy siiw après mooy it makes the participants famous in my hometown. Thousands mooy ay milliers. Thousands of music lovers mooy ay mélomane ñu wax mélomane and people ak nit yi attend mooy fekke mooy ñëw teewe the event day ñëw fekke xew-xew bi to enjoy the music mooy bëggee ci musique bi quoi musique bi fay am and competitions held ak compétition bi fay am quoi held mooy fi mu amee. This événement bi was broadcasted ñu ngi ko doon teg di ko diviser on a local TV channel mooy ci benn chaîne de télévision boo xam ne ci dëkk bi la nekk bu ñu waxee local mooy ci loo xam ne ci dëkk bi la nekk quoi local TV local artist bu ñu waxee local artist mooy artistes yi dëkk ci dëkk bi. Local TV mooy télé bi nekk ci dëkk bi mooy chaîne nationale quoi comme RTS. And on the radio comme ak ci rajo bi dañ koy teg télé ak rajo. As a matter of fact mooy en fait this event xew-xew bi takes place day am in the City Hall auditorium. In the City Hall mooy maire bi, auditorium mooy salle de conférence su maire bi. In the beginning of spring each year. In the beginning mooy ci tàmbali wu ci début. Spring mooy printemps each year ci at bu nekk. Événement bi mi ngi xew ci tàmbali wu ci début wu printemps chaque année. Début printemps chaque année lañ ko lay am. Is large mooy day diire événement bi ngi diire about ci lu toll 4 days 4 jours. And is organized te organiser nañ ko in 2 phases ci ñaari phase. In the first phase bu njëkk bi local music bands mooy artistes yi nga xam ay orchestre lañ. Orchestre mooy ay musiciens yu dajaloo yu bëri bokk benn groupe. And individuals mooy musiciens yoo xam ne par kenn lañ woykat yoo xam ne par kenn lañ. Perform ñu ñëpp dañu àndandoo wala par kenn ku nekk perform daal di def seeni son quoi di jouer seen son perform mooy jouer seen son. And compete mooy def compétition di compétir with each other mooy di compétir seen biir quoi mooy orchestre
ak musiciens yi xam ne par kenn lañ dañuy jouer seen son di compétir seen biir compete with each other. Different style yi musique yu wute mooy different style of music. Different mooy wute style mooy style of music. Different ay style de musique yu wute are play mooy dañ koy jouer played. However, de toute façon the most often play are classic. The most often mooy yi ëpp musique son yi ëpp ñu fay jouer are classic mooy son yu kii la quoi yu garaaw yu neex. Rock façon musique rock, folk and contemporary songs. Contemporary mooy loo xam ne léegi lay xew quoi moo son yi xew léegi yi gars yi def léegi muy mujjee génn wala façon woy bi xew léegi quoi. At the end of the competition, at the end mooy buy jeex of the competition bi at the end of the competition bu competition bi jeex. Free music bands ñetti orchestre or individuals wala ñetti nit are selected dañ leen di tànn and awarded daal leen di jox ay récompense quoi neexal leen. In the second phase ci phase ñaareel bi famous mooy ñu siiw ñaa famous singers mooy woykat yi mooy famous singers woykat yi xam dañoo siiw and musicians ak ñi nga xam ne ay musiciens lañ in my country ci sama dëkk perform dañuy jouer their songs their mooy seeni son quoi des songs. To be honest pour wax la dëgg I have a great time being there mooy passé naa beau temps nekk foofu noonu quoi mooy enjoy naa foofu quoi enjoy naa son yi noonu teg ak événement bi ni mu xewee ak yooyu. I have a great time being there. What I enjoy the most mooy li nga xam ne I enjoy the most mooy li ma gën a neex nag li ma gën a neex what I enjoy the most is the music and the festive atmosphere li ma gën a neex mooy musique bi ak ambiance festival bi mooy the festive atmosphere mooy ambiance